jaay sama gars yi sénégalais yu bëri ñu ngi naan na mburu wàññeeku na dund ni ñu wax si dund gi nañu wax li saa waay wallahi man na mburu yokku 100 francs na dund ni yokku 100 francs man dama kontaan déjà si nguur gi laaj leen tax ma kontaan déjà si nguur gi saa waay bu njëkkoon bu ñu daan fal ay ministre looy gis xawaare ci kër ministre ba famille bay jubalee tëggi tabala sa ndeye koo liggéey mais une première ñu def gouvernement amul benn ministre bu oo xawaare mun nañu ils sont conscients de ce qui les attend boobu benn la beneen bi mooy man jabaru jomaay yi ba léegi ñaari jabar lam xaw ma seen tur sa campagne yi laa leen gëjee gis avant ñu jël réew mi ba léegi xaw ma seen tur tu vois fii loo fi daan gis Marème sa yaay ngoog tabaski Marème dimbali ñu enveloppe fondation Servir le Sénégal fondation Uriner le Sénégal jabar yi à l'écart Ousmane Sonko déggoo jabar bi ñu naan teg nañ lii wala ñu leen effacer comme ça da ngay nekk président say rakk ñëw Mansour Faye famille Timbo Isainfil kii far Isainfil fii man rakk jomaay magu jomaay nijaay xamuñu leen Sonko gouvernement dafa xamoo gisoo ci jarbaatam gisoo ci kenn waaye saa waay lii bu leen doy la mu leen doy lii rek dafa neex nekk ci dëkk boo xam tey ji maanaam Isainfil maanaam joxaat valeur Sénégal quoi joxaat Sénégal gëddëm lii rek dafa neex na mburu yem fa mu yem Isainfil na transport bi yokku nañuy kii mais lii dafa neex nga nekk dans un pays booy respectable et respectueux où institutions yi sont fortes te dafa war a commencé na dem ba assemblée mënuñ tey jii benn genre rakaay yi mel ni tey ji ay kuréel yi ak yeneen rakaay yi duñ fa nekk di waxi dof maanaam ñuy joxaat Sénégal prestige mais loolu dafa neex ay ministre yi amat valeur jabaru président yem fa mu war a yem famille président rek fa ñu yem mais falu tey jii rek nga jël indi dynastie Sonko falu rek indi dynastie Diomaye affaire yi nañu fàtte fépp man gouvernement fàtte fépp laa ko tuddee xam nañu mënuñu jaar Sonko seytaane yi mel ne ay pot ak ay Diop Fall naan ma ñun Diomaye li ñu gën a kii wax ne ay seytaane ngeen xañu leen foofu noonu waaye lii rek dafa neex waaye sax lii rek dafa neex quoi lii dafa neex quoi vraiment